Yo, Betun, Good Boys. Hey, Millie. Yo, listen. Numa tita do halo su llamado art, do halo su llamado art. Tengan lune, quisen lune, máxime bro, bro. Numa tita do halo su llamado art, do halo su llamado art. Tengan lune, quisen lune, máxime bro, bro. Free Mesa, free Buba, nyungi nyan si sering tuba. Do mua do buka, polisi yun nan sambuka. Soal bermain ay buki, kunyi gis bagala suki suki. Kamu mbak udah grese, mata boy yange agrese. Nek cembed bi di mandi, dek bi bari bandi bandi. Kula gana tutti, mula gana sani. Selvaggi come cani, torna a casa dopo anni. Vedo ancora troppi danni, lo stato non lavora. Ti opponi in galera, la rabbia ci uccide come la corona. La rivoluzione è ora, se serve facciamo guerra. Vogliamo la nostra terra. Guarda, ragiona, hai visto il mondo come funziona. Guarda, ragiona, hai visto il mondo come funziona. Numa tita do halo su llamado art, do halo su llamado art. Tengan lune, quisen lune, máxime bro, bro. Numa tita do halo su llamado art, do halo su llamado art. Tengan lune, quisen lune, máxime bro, bro. Yo, Betul. Salam salam l'homme fort mo fi ñëwaat ci benen émission Diaspora IT TV ñëw di leen ziar andat ak suñu champion bi di bébé Modlo mu joggé vraiment ci compétition bu am solo ñu fassiyene am ay cadeau ñu wéccionté ak mom rek fassiyene waxtaan ak ñom fassiyene waxtaan ak mom ñu bayiko rek mu nuyo mbeur ñi ngi lay ziar waaw l'homme fort ma ngi lay délo ziar di wax gannaaw bu ñu santé yalla julli yonent bi ñoo ngi sant suñu ñaari wajur di nuyu Diaspora IT TV almami DG ma ngi lay jar bu baax baax di nuyu sama copain Rassa di nuyu sama copain Mour Kara bi fi joge legui waaw di nuyu tamit wa Senegal yep rawatina ñi nga xamanteni ño tax Bébé Modlo doon Bébé Modlo ku su melni sama dom nday As Ngom ma ngi koy nuyu bu baax moma dougal ci lamb dal wa di nuyu Ablaye Seck sama xarit sama doomu nday sama lepp Ousmane Niex borom marché Dior mang koy nuyu bu baakha baakha baax di nuyu Lamine Badiane dibi Turki ak sama doom bay nek fofu ñom Mustapha Badiane mom MMA lay def fofu mang koy nuyu mom tamit ci sport bi la nek di nuyu Ahmed Thiubou waaw mang leen nuyu baax ñooñ dal la xamanteni wax deug yalla yag nañ sonu ci man ak Cheikh Moussa Cissé mang koy nuyu bu baax waaw ñu dal awmu sen fay di nuyu sama wa dekk wa Lamaram ma ngi leen di ziar bu baax sama village liko dagge Kaolack ba Lamaram ba tundu Saloum bi yep ma ngi leen nuyu di nuyu tamit wa Diaspora bi ñu may bëgg ñep ma ngi leen di gis sama ami Instagram yi sama ami TikTok yep ma ngi leen di ziar bu baax baax di nuyu wa Napoli waaw parce que ñoom dañ ma doon ñaanal tamit te yag nañ sonu ci man wa Napoli duggu marché Dakar jël nuyo bi tek ci Mout Sall ay ñoom Mout Cissé Ousseynou Samarak Bébé Ama dem ba ci kaw ñoom Semou Ahmed Cissé ñep ñoom Dias Borom Pikine ñep ma ngi leen di nuyu dal wa Napoli dal ñep ñoom Ibrahima Serer Tidiane Barham ñoom ñep ma ngi leen di nuyu baax Mbaye sama lakal Mbaye Mbaye nga ma ngi lay jaar bu baax baax waaw di nuyu dal wa Napoli yep di nuyu wa Catania tamit dañ ma doon ñaanal parce que tamit xam nga mu duggé ci compétition bu légui ku nekk daf may envoyer message dima ñaanal motax mënu ma leen ñak nuyu di nuyu le Dakar restaurant le Dakar ñom Binet Obama ñom Pap ñep ma ngi leen di nuyu xam nga ñom Lahat di nuyu la Calabas tamit sama jigen mom ko sama dom Ndey Diop ma ngi lay nuyu bu baax Aminta Ndey Maade ñeen ñep naan ma leen di bégué dal bu baax baax Cheikh ñom Pap ko de ñom ñep ma ngi leen di bégué waaw ay Ahmed Bouffé Serigne Modou ñep ma ngi leen di nuyu parce que wax deug yalla ñoon dañu son ci man lool mënuma leen ñak nuyu bi guddu na mais mënul ñak xam nga parce que lu mu dugg dañ ci dugg guddé bëcëk dima ñaanal motax
fokk mo nuyu len bu baax baax. Ok ma sha Allah bur content nañ ci nuyo bi kaddu tamit sama soxna Ndey Fatou Mengue ma sha Allah wonta ñaax ni bu baax Ndey Fatou Mengue say muy Senegal mok mama Aïssa sama dom bi di nuyu famiyam sama goro ñom daru sa rek ñom serigne ak ñom awa awa na suma ko nuyul ne nama yow nga nuyu ñep nuyo ma di nuyu sama benen jabar bi sama aw bur kërëm ma ngi nuyu bu baax baax waaw di nuyu sama yaay di nuyu adama sama mak ñom ñep ma ngi lay nuyu sama famille yep dal ma ngi lay nuyu ba sallah mbeur kaddu yu amna solo lol xam nañ ne mëno nuyu ñep néma nuyu néma nuyu bi guddu na rek way mu ndé ñak ma sallah lol mom duñ dalé xamou ñuy bëgg dafa bari ba paré di sonu ci ñun yalla xam nako ma almami suma la waxé man fi bi may préparer compétition bi billahi wallahi wa ta'ala ay romanté nak ay nit ñu yëkëti xaar su bari jox ma fofu nak la bëgg sax bër nga tek fa sa baram waaw ñu ñëw dugg ci compétition bi nga def ba dugg ci ak no affaire yi démé ak vraiment affaire la la mëna apporter suma soñu ñu waxtaan ci lolu contane nañ ci nuyo bi cadeau yi amna solo lol mbeur suma soñon nga expliquer ñu connaissance bi fan la joggé ak nan nga def ba am connaissance ba mëna dugg ci compétition ba tollé bi nga xamantene ci au niveau d'Italie ñëpp ñoko reconnaître suma soñon nga léralal ñu ci quoi waaw wa moy lima la wax rek ñun ay sportif lañu compétition bi depuis ma ñew messeré man ma ngi entraîner dama ñew ci salle bi di entraîner fekk fi ben Alena Toré ben maestro buñ wax Manuel waaw commencé na ci salle bi ay mois légui nak ben sour mu ñew fekk ma may entraîner mune ma mu nuyuma dal ne ma xana yow bëggo def compétition bugo def gara xama gara lañ koy wax manako ban gara ban competition munuma développer manam bodybuilding nogoy affaire yo manako ah munako wa baxna na ci xalat legui bima ci xalaté après covid bi ñëwé nak salle yépp tej ñu tej mais biñ tiji waté nak mu contacter ma néma nak lima la doon wax fo sol parce que competition yi commencé na manako ah munewa manako dina ñëw ñu waxtaan après buma ñëw ñu waxtaan ñu jubo ci ay cadeau manako wa baxna am problème légi nak si la nama nak après nak légui man ma lay yor entraînement yi parce que nekul yow yay entraîner sa bop manako am munako wa baxna mu commencer sa yuma ñëwé mu jox ma limay def sa yuma ñëwé munuma li ngay def tank ngay def wala li dem ba ma maîtriser technique yi parce que tamit nekul da ngay teud rek pousse man lool yépp lu bari wax deug yalla grâce à mom momako jangal kousi xawmu ci won amna ay secret yu bari yo xamné xawmu ko ci won squat nonu ak stack moy arraché ak yépp dal ben bu ci nek mu jangal ma technique waye def na ma gis na né yow kousé metti na mais yaakar na ding ko man taxalé nga mané ko amune waaw ci la ma jox kousé bi nak né ma yow compétition bi yépp yow yay présenter développer kousé mané ko amul ben problème ci non la ma joxé kousé chaque jour suma ñëwé mune ma ni ngay def ba yalla def machallah ma xam technique yi ak li nga xamné boko défé da ngay perdre ci compétition bi yep mu jangal mako ba mu man ko ci la après ci la compétition première compétition bi ñew waaw mais préparation nan la démé won ak sa hygiène de vie ak nan nga koy mëna def ndax mbeur ñun ñëpp xam nañ né yaangi bolé liggéey ak sport bi nan nga ko doon bolé ak sa appelant du temps ñun ñëpp xam nañ dëkk bi ni mi démé temps yomb fi mais nan nga ko doon bolé ak sa hygiène de vie nan nga doon def ak sa lekk comme ko ñëpp xam nañ né ko fek soxna ci ndax amna ku lay topato ci walu woowu nonu préparation bi ci compétition bi waaw xam nga préparation li su ëpp solo man ko doon bolé ak liggéey parce que bo xolé damay xey def 12 heures temps may liggéey 4 heures temps wacc noppulu 1 heure temps et demi demat gonti 6 heures du matin lay wacc waye bi compétition bi djégé sé dama wañi temps bi mo doon liggéey après ndax mo meuna am récupération parce que loolu lama wax mune ma da nga war di récupérer di nelaw di lek bu baax bo xifé da ngay lek bo xiful da ngay lek manako loolu mom doyna war di mune ma si après may entraîner mu tek ma si yoon may entraîner bu baax parce que wañ nañ ko tamit wañ nañ ko presque 4 mois bo xolé geej na fi sax geej gaay geej ma gis may entraîner liggéey duggu sama kër temps buma am rek damay dem teud nelaw récupérer lek bu sour teud nelaw non la yalla def ñu dem ci qualification yi ma gagné Veneto bi bima gagné def le coup après légui nak c'est la qualifié finale c'est la dem national bi mom lañ doon def dimanche passé
wa tégal fofu sa baram ñom bala ñoy yegg ci compétition bi moy fi may waxé rek préparation bi ak ce premier jour parce que man nga duggu yaakar ñun ñëpp gis nañ affaire ñum démé yow rek ya fa nekkon sénégalais yow rek ya fa nekkon nit ku ñuul manam bi nga duggé sen biir amo complexe ñew nga wané sa bop wané sa gëm gëm te gis nañ ci image yi lo xamné vraiment touché nañu nga wané sa culture wané sa diiné wané sa pass pass bala nga def dara di nga taxaw délo sa bop suñu borom ñaan manam amna ño xamanteni complexe bobu non taw sen digënté ak nasaran ci yow dawul ci yow dañu gis nga ñew wané na carrément yow sénégalais nga te tu es fier xam nga wané sa bop wané na yow julit nga te tu es fier nga ñew amo complexe ñew wat tuwa bi ne carrément lo leen mën rek ñun mën nañ ko gëm gëm bobu nekk ci yow lañ bëgg nga gën ñuko faram faccil quoi waaw gëm bëm go mom mom jaxarna ko xam fami buñu bokk xamne ay nitu jom lañu dañ lay yar ci jom yar la ci ngor yar la ci ful ak fayda waaw fofu lañ ko jëlé dañ ko magalé parce que ñu bo xolé amul ben sport buñu dugg di ci complexe wala ñuy tite wala suñu ñuy am luñu leen luñuy xalaat parce que tamit yaxarna sport bu gëna metti lamb amul du dëgg wala motax formation bu formation lamb dal bo ci juggé man gëm na né sport yëp mën nga ko def waaw lool la motax awmu ci ben complexe affaire diiné bi nak lool ñun amuñu lu suñu diiné dëgg la dëgg la machallah lepp loy def man mom wax dëgg yalla bo xolé avant ñu départ sax sama entraîneur bi muy pousse na ma démal bo ma ngi ñaan pré bo gisé dama ko tour sama loxo sax parce que bo mom fop ma yéggal li may ñaan ñu comprendre après ay julit lañ lepp loy commencer dañ na da ngay ñaan bismillah ak def say ay léway commencer wax dëgg yalla ok légui ma am fuma bëgg nga gën mako léral rek mu gëna lér ci bop ñi nga xamanteni ñoy sétane ci bu mag bi moy au niveau de Sénégal partout dans le monde moy ce premier jour ci compétition bi nga ñëwé taxaw ñu né li ak li nga wara la wara def ak ñaata kilo ngeen yëkëti parce que gis nañ né machallah affaire yi disson na lool mais vraiment gis nañ lo tek loxo rek machallah ñu bëgg nga faram faccel ñuko gën ñuko lér ko sétane man si mëna xamné mbeur carama lim doon def nekul lu ndaw wa premier jour bi comme li ma wax rek xarna ku beure jaar ci lamb ngemb beure simple beure dum beure ci stade yeb ya xarna woro am ben complexe ci fo taxaw ci geew bo taxaw lolou la préparer nañ ko wadjal nañ ko taxamna li ma wadjal mak sama aline mak sama ma gem na ne ken woru lo gagner parce que entraîner nga bu baax baax gis na liñ koy pousser baxna legui nak li ci dess moy concentration rek la mo xam mom lo rek la doxti sama nema concentré wul mo sax deux minutes day ñew na ma samba ndax yaangi fi manako wa mañ fi bu baax baax xam manam lim gëna def ci man moy concentration nena ma sport mom bu lu ci kenn nax man nga wat def daj ay choono mais concentration bi mo ci ëpp solo legui nak lim gëna jangal même man tay bu doon dara na concentration bo xamanteni mom momako jangal ah parce que même buñu entraîner salle bi suma xawé genn ci sama daf may wax na ma li nga def baax dang koy defat manam dal na ci xomu nu koy xamé kon manam man suma déggé nit ñi di wax sport au Sénégal ak sport bi dafa am différence kon mbeur yi genn Sénégal di ñew au niveau des sérieux kon yaakaarna ni yow fofu mën nga ñu fa léral lan moy changement bi ndax amna ñu bari ñi ngi naan mbeur jarul muy genn Sénégal lepp mi ngi Sénégal mais comme yow tay li nga wax ci walu professionnalisme mu leral nga ñu ko fi li nga mëna am fi ak concentration biñu mëna def ci yow ak lu bari liñ def ci yow amana so nekk Sénégal do ko am te ñu bëri ñi ngi lamb lamé naan nit warul genn Sénégal ndax lamb Sénégal rek lay am yow lolu fofu lan nga ñu fay leralal waaw changement amna changement parce que bo xolé yow entraîneur bi lay yor lepp ay minute la récupération bi manam bo defé série bala digënté bi ngay défat nekul yow yaay jéki jéki rek dem non non def na la 30 secondes ngay noppulu bi 1 minute 30 bi 1 minute bi 45 secondes lool yépp nak yow automatiquement dang koy dem ba min ko légui da fay ñëw na la tay li lañuy def 200 kg lañu wara pousse wala tay war nga dem ba 220 kg wala 225 kg mais commencé ci 200 kg dang ci def 2 séries manam len lu nek ak étape ak heure ak minute bokoy récupérer série boy def ak minute bokoy récupérer manam dañ lay jangal man wax deug yalla compression bi yalla xamna jangal na mu lu bari parce que entraîneur bima nekkal yalla def mom professeur la sax day jangalé ci école nek na ko xamna day wax ak yow ci xel dana wax ak yow yeen say mu ne la samba nga xol ko mu ne ma xam nga yow neko fi
waxon na la li lañuy def li lañuy def da faté ngako munako na munu mu dañuy commencé wat à zéro xam nga lolou day metti bu yagge nak yow tamit da ngay jému fexé maîtriser quoi parce que bo djoumé dalay wax da ngay arrière commencé wat parce que dama bëgg ngay concentrer munako ah munu wa légui nak dem na ba mine bu mu waxé li mom bu ñëwul sax man dana ko def avant muy ñëw différence bu am moy waxuma né suñu mbëri bu ñëké Sénégal duñu respecter suñu entraîneur waye bo ñëwé fi ba démat sa entraîneur dañ ko gëna respecter waaw parce que loolu lañ lay jëkë jangal entraîneur bi lim lay wax dang ko war di respecter wax dëgg yalla mom tamit mag mom ñu déggo day dem sax bamay yoxu mu ne ko am problème dama xamné daf ma bëggal lu baax rek ok wa légui ma am fuma la laacc moy manam compétition bi ñaata personne lañ woon ak nit ku nekk tay ñaata poids lay poser parce que gis nañ ci ño xamantene ci machallah ay ponkal lañ won machallah ci jëm ak ci tay lepp mais ñu gis na machallah su morom def ne compétition bi lepp duñ fa tek rek machallah ya len ci raw ñu bëgg nga léral ak lan moy différence de taille quoi parce que ñun ñëpp xam nañ ne lambo amna poids lourd amna poids léger kon compétition bi nan la démé won ak ban niveau nga ci tolon quoi waaw ci poids lourd bi mu na né mu na ko waxé ci poids lourd bi la nek parce que bo xassé ba pèse 110 kg yow yak 120 kg 140 kg fa nga bok bo passé 110 kg rek fofu nga bok man fofu la bok waaw gaay wax deug yalla ñoom ëpp ci mass ñoom ëpp mass lool parce que biñu taxaw di say ñu pèsé dañ may ëppé lu mat ay 15 kg waye xamna né amna différence de force mom bo xamanteni nek na ci man gëm na nekku ci ñoom parce que ñaari compétition yëpp gis na né man ma leen ëpp force mom waaw mais ci mass ni bo la xolé man nañ ma dag naan man nañ ma ñaar ok légui ñu juggé fofu jëm ci final bi ñun ñëpp gis nañ né final bi machallah préparé won nga ko préparé ko ak say xarit ñu ci mel ñom Modou Kara ga yépp ñu gis na machallah ñom ñëpp japp nañ ci liggéey bi ba suñu borom may la ndam tay final bobu nonu lan la mëna apporter ak fan la égg au niveau de l'Italie parce que gis nañ site internet yu bari partager ko au niveau de l'Italie pour ñi nga xamné xamuñu dayo bi nga xamanteni ci mom borom compétition parce que ñu bari ñu koy gis mais ñi nga nane compétition bi ban dayo la pour nga léral lan ko pour ñom ñu xamné yow représenter nga Sénégal mais en plus ban niveau la mëna yobb ba nga xamanteni ñen ñi nga am ci autorité sénégalais yi dañ ko mëna xam xamné kat bébé Modlo mi ngi fi mais mi ngi représenter Sénégal ci yene sport yi waaw final bi biñ ci yégué tamit sama gënna ci jang lu bari lutax même man ampleur bu mu am ni limu ko yaakaaroon dama ko xawon ak yi mais après bima démé fofu la xamné li lu sérieux la donté wadjal nako bu baax waye dama fekk ño xamanteni dañoo xama dañoo and ak seen fami wadj ko ma xol gaay ma nga xamné ñom la war bokkon compétition bi ma xol seen kanam ma xamné ñi kenn ku ci nekk dafa ñew pour jël dafa ñew pour gagner développer cause bi nek champion Italie bi waaw man tam bama duggé comme que sa way chaque jour def nan ma concentré won concentration lama ñëk lama def ci insister lu bari légui man tam bama ñëwé awma kenn soxla sudul ñi nga xamné ñom la ko bokkal munuma yaw la ak kelé bamuy mat ay 12 personnes xawma ñaata munuma yéna wara compétir comprendre man ko wa baxna légui ñom ma ngi man amutuma soxla ci kenn sama téléphone la jël jox ko mom sax da ko jël néma ngay concentré bu ki bi jeex bu jeexé ma jox la ko ok légi buñu yexé ñu commencé SFEO parce que dafa am salle bu mag buñu SFEO waaw salle bu mag buñu SFEO waye man mo wax deug yalla waxuma ko pour dara waye biñu SFEO la xamné man damay gagné biñu SFEO parce que ku nekk da nga yor sa panke bop ku nekk da ngay sarcel ak sa entraîneur ak sa wa squad ak sa wa équipe ngéni tangalu mais biñu tangalu ci biir tangalu bi bañ démé nga xamné 10 minutes moñu déssé ñu commencé ñu présenté wo bo mom mom mënon né ndam la ak sama poste dama koy gagné ba sala kon xamna gis nañ né bébé Modlo machallah andon nak courage andon nak confiance bo xamanteni ci machallah geste la bo xamanteni buñu wara saluer la mais dafa am fuma bëgg ñu taxaw fa parce que compétition bu melni vraiment au niveau d'Italie rawati na zone bi ñu nekk ñëpp doon ko wadjal est-ce que association yi fi nek ak est-ce que autorité yi fi nek om da ñi fi nek yi nga xamanteni ci ñoy représenter Sénégal wala nek ay Sénégalais est-ce que ñew nañ appuyer la accompagner la lu ci melni lu ci tollu tay association bi nga xamné mo nek au niveau de Venetia Messere est-ce que am nañ ci taxaway bo xamanteni def nañ ko ci wala est-ce que yow dox nga djégo bo xamanteni dem nga séti len né len dama nek ci compétition bo xamanteni ci bëgg na ci sen doole mais bëgg na sen présence pour ñu jappalé la su doon lu ñuy voter ñu war la mëna voter parce que tamit pour man nit lepp lo mënta nek rek bëgg nga say mbokk fekk ci la ci ak say doomu réew
est ce que dox nga ci djego yoy wa wax deug yalla ñom ñep deugenté nak autorité yep même association sénégal bu nek fi ñom délégué ñom tafafigo ñom ñep lepp lu may dugg wax na len ko tamit ñu nek ay nit ñu bax conseil ma bima qualifier conseil nañ ma encourager nañ ma ñu ngi sa ginnaw wa après tamit wa napoli association bu napoli ak bu katanya ñep wax deug yalla kenn ku ci nek joxnama ay waxnama ay cadeau nama ñu ngi sa ginnaw gu deg becc lo nek rek ñu ngi ci xamoo ya xana lo rek doyna wa amna ño xamne tamit fi ci messere wax deug yalla dañ ma romb sam bima qualifier wara dem final bañ yekko fuñ ma romb mbeur mba yaangi entraîner mbeur yaangi wadjal dima wo telephone lo rek xama ñaax la wax deug yalla di ci nuyu nak boy messere yep ñom chiko daf may fekk fu may liggéey sax yëkëti xaas jox ma papi dadi diouf papi dadi diouf sama rak la sama xarit yalla xam ma allah papi ñu ko nuyu passage papi sama way la sama rak la ba mo kañ ñom tafa figo ñom assam wad ñom fallu pok ba pamoudu sama boy yep wax deug yalla momo alves boy sama boy lañ ba paré dañ ma jox cër bëgg ma te yalla tax wallahi alazim motax wa messere yep boy fi nek sénégalais bu nek fi ak sénégalais yep contane na ci ñom gis na fiñ ma tek wax deug yalla ta bam fi ñew yagul mais buñu yegene mang ci competition bi ku nekk ke ne na telephoneam woma waaw ma ngi jël nuyo bi dal tek ko ci loxo tafafigo ak délégué ak ñom grand mouri kayta ñom ñep ñu tassarel mako gaay yep ne la wax ne dal man contane ci wa messere gis na sen soutien ci man okay masallah waaw gis na ne affaire bi vraiment émission bi ala domina ta vraiment yaakar na mbeur mom fi ko don xaar yep wuy si nañu fi wa ñu gis ne bi nga jëlé trophée bi ñu gis ne machallah gis nañ ci développement bo xamantene ci au niveau de Italie man gis na ko ci sud yu bare machallah ñu partager ko ma gis ni machallah photo nga sék lu ci melni force de l'ordre nga xamne nek rek fi muy carbonier ak yenen koor yi mu don lo xamantene vraiment ñom dañu bëgg ba ñëw di photo ak yow mu don lo xamantene ci lu rafet la ñu bëgg nga léralal ñu fofu en plus affaire bi biñ ko jëlé ñom ñi nga xamantene ñoo autorité nga xamne ñëw nañ taxaw ak yow yeen encouragement lañ la jox ak yeen trophée bi ak lan la quoi pour nga gën ñu léral pour prochaine fois sénégalais xamné nekul lo xam lu ndaw la lo xamantene la ci tay zone bi ñu nek ñepp dañ koy wadjal sak période rek su waré am ñoom ñepp dañ koy wadjal mu doon compétition bu mag bo xamantene ci nga faram faccu mu gëna lér quoi wa amna ci contentement bu baax te manam moy luma wax sank rek nima yaakaaro non la yem ëpp na nonu man bima ko gagné la xam parce que bima ko gagné rek après ñoom dañ ko duggal sen sidi man nak bama ñëw dama sonn mais bima yéw sama téléphone dama tite sax man dama nan est ce que téléphone bi mako mom sama téléphone bi da fess del ay message Instagram champion d'Italie développer course ay nangam après bima may yenn say damay génn fi sax ñom police yi gissoo police damay romb ñu neuma yow yaay samba badiane manako waaw mu neuma mu nañ am photo yow ya gagné dem barki ci yalla xam nako machallah après affaire bi nak waaw après man buma gagné sax après buma dox ci ben say kenn na ma kañu photo sax yow gis na la yow ya don def développer course yow ya ko gagné na yow ya don représenter Venezia Veneto bi après ma gëna contane gëna xamné li nga don def ndaw waaw amna numu def dal après moy lol dal ya bu gëna xam te koor wi gëna mak te karabi ñëri xam nga ko à part finance ñomu fekk ma tax ko waaw le champion d'Italie di développer course manako waaw manako yow loko xamé mu neuma dama la sétan parce que dañ ko don def direct xawma num ko waxé non après nak sila affaire bobu tamit tousé na ma wax deug yalla amna numu def ma xamné nit ki lo nek rek gëm ko ta bañ ci duggé ay tiaxam parce que yow mën nga ko jappé lu tuti fekk nek lu tuti waye nak sante yalla bu baaxa baax wa ma sha Allah yaakar na ni kaddu yi mom amna solo di nuyu tamit fédération Italie bi fédération bi président fédération bi kéro luma yok jollo sax ci la bokk bo xolé ba ki c'est gis nañ ni ay fofu la na ro ñu teyé wa dafa ñew akulaat ma teyé ma néma biñu dalé def compétition ba légui compétition bu ma contané ni musuma ko am dima nan ma kañu photo mom jugel bopam ñew ci man ma sha Allah ne dima encourager néma ben sénégalais mu ngi ci sogo participer après gagner ko gis nañ tamit ba ngay qualification yi lom ko dox sama côté entraîneur xam nga encourager ma néma chaque jour nak yow jappal ni yang ci biir fédération bi nangam légui nak liñu xaar moy SAF bi ñu ngi waxtaan pour nan lay def bañ jël mo bolé ma sen escadre Italie bi pour me présenter niveau d'Italie partout dans le monde
merci yakarna ne cadeau yam na solo kon suñu xolé affaire bi moy li ma doon wax sank rek nekku lom lu ndaw parce que am sénégalais mom suñu la gissé ngay def ci ben affaire dañ nana ah li da mom moy lolu mais giss nañ ni affaire bi amna buntu yu bare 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 yum la mëna ubil ndax suñu démé ba waxatuma sénégal mais ngay représenter italie partout dans le monde lolu luñ lay ñaanal la luñ lay souhaiter la kon mbir mi ñun tay ji gëm nañ ne yang fi giss sa bop ta nekul mbir mo xamantene ci lu nit wara chaaxane la fim tolni loro def ben rek dang ko wara yokku te ñepp ñi la doon jappalé muy association yi muy homme d'affaires yi nga xamne nek nañ ci dëkk bi ñom ñepp dañ leen ci wo ñu gëna mëna ñoo jappalé ki di samba mo suñu frère di sénégalais di fierté sénégalais ndax yaakar naan tay lu tolni italie su démé ba diko jël ba ko présenter au niveau partout dans le monde lolu suñu sak la ñun su démé tay ba koor yi gëna mag italie tay diko ndamo fuñ ko fekk di photo ak mom bëgg am ak mom photo kon yaakar naan lolu ndam la kon zest la bo xamanteni yeen sénégalais ñu ngi leen ci wo ngeen gën ko mëna jappalé gëna abonné ci page bi lolu tamit dañuy gëna yok doolé samba affaire bi yow nan la la def ak niveau bi nga xamanteni tay war na la fa yobu partout dans le monde waaw moy luma la wax rek luma doon comme li nga wax sank rek buma doon def ben damay def fuko parce que sama staff may yor ci affaire bi lolou lañ ma wax ne ma nak chaque jour sa yo gagner nak day gëna metti parce que bo xolé moy buñu def international bi manam buñu def europa bi wala buñu def champion de monde manam ligue olympique bi bobu du ben ki rek ngay def du cousé rek ngay def ngay def cousé da ngay def squad lolou yep ci même ci tournoi bi la bok kon xam nga kon liguey bi day gëna metti day soko commencer lolou nak day tax dama ci wo ñi nga xamne ñoy autorité yi fi nek yep di len ko yeugal di yeugal autorité yi nek fi tewal fi wo sénégalais manam association bi ñom délégué tafa mang koy tek sen loxo ñom grand mour kayta bu yalla défé ñu bokkat ci benen compétition ñu japp ci parce que laj na ay moyen tamit laj na ay moyen moy ku ne xamne préparation sportif dafa metti ngay waaw salle bi xamma ak récupération ak say lek ak say déplacement ak xamma da ci bok lolou yo bok bëggé défal sa bop tamit wax deug yalla day metti du deug di ci wo tamit association sénégal bu napoli ñukay wax num tuddi sax ñukay wax as malik idrissi ben sen num tuddi sax idrissi ben sen sama xarit la sama mag la moy conseil bu napoli ak lamine diouf conseil général bu milan mom tamit nit ku bax la ya xarna na buñ bala ñoo dugat ci benen compétition da nañ dem séti len parce que ñun amuñu ñu dul ñu sénégalais lañu donte dañ représenter italie même sport bi ñuy def bu nekkon sénégal mo koy def ñun fu ñu wo convoquer ñu pour ñu dem téwal sénégal dañ koy def machallah comprendre nga di len wax ne la sport bi manam fi la gëna bëré tubab bi la gëna bëré mais même sénégal buñ ma soxlo won li olympique damay dem téwal sama dëkk lool mom solo cadeau yi amna solo kon instant bi ñun mbeur suñ la déggé bu baaxa baax lu melni italie nga war ko dem représenter partout dans le monde kon tay ji yaakar nañ ne su la italien proposer won nationalité italien pour nga gëna mëna intégrer sen biir mëna gëna bok sen biir est ce que paré nga tay pour nangul len lolu waaw instant bi duguna ci ba paré parce que dem na ba gagner championnat italie bi ñom instant bi mënuma len bañal lolu comprendre nga mënuma len ko bañal bu doon benen sport la bo xamanteni gën na dox senegal mais bo xolé bodybuilding bi ñuy def ni senegal ñu ngi ñaan mu dem ba yegg yene niveau yi waye pour l'instant comme que dem na ba gagner fi national bi suñ mo convoquer te yaakarna amna yaakarna dañ mo convoquer inshallah am nañ ci yaakar bu baakha baax yalla nako yalla motali ndax nit mom ci lepp lu mu yeungu rek nga koy gëna mëna ñaax mais limay wax mom lay waxat rek tay sénégalais yi ñi nga xamantene ñoo nekk niveau de Italie muy rawatina Venezia Messere di ci nuyu présidente bi association bi muy soxna Aïcha ñu ngi nuyu bu baakha baax ñom Modou Kayta ñom délégué ñom ñepp machallah ku ci meuna jappalé champion bi nga xamantene ci tay moy bébé modlo ñun ñëpp ñu ragné ko ci bax ci yaru ci oyof yaakar na né fu way nek rek tawr ko meuna jappalé muy ci conseil muy ci lépp rek ubil nañ la porte yi soñu contacté rek danañ la jox numéro wala soñu contacté danañ la wax fan nga meuna jaar pour mu meun ko jappalé yeen ñi nga xamantene yeen ngi sétan tamit site bu mag bi di len wax ngeen abonné tay gëna partager vidéo yi mo yok suñu doolé ñepp xam nañ né liggéey bi yombul mais lepp luñuy def rek pour population sénégalais la pour ñi nga xamantene ci ñoy yéwo fi ci Venezia Messere site bi sen site bu mag la ngeen contacté ñu ku ci contacté le DG
organiser rek mom dana la wax nan ngay jaar produit yo bëgg jallalé événement yo am ak lepp lo xamanteni ci bëng rek pour mu jall inshallah paré nañ pour ñëw couvrir la sa zone muy mariage ak lu mënta doon ñu ñëw and ak yow ci journée bi partager ko ak yow bokk ko ak yow inshallah mbeur xana dila jox rek nga tagato xamna ne nak du ñak dañ defal yeneen émission ndax ñun ak yow yaakaarna ci kër gi nga bokk ba paré ñun ak yow ben la ben bis la bis doxul ci digënté bi yeneen ak yeneen programme mi ngi ci biir xamna du ñak dañ ko partager ci city ñu gëna mëna liggéey ak sénégalais nga parce que affaire bi seen yëf la affaire bi seen yëf la bëgg nañ mu gëna yaatu fu nit nekk rek inshallah fo mënta nekk ci Italie so ñu contacter ñu déplacer wu ñew def ak yow émission liggéey ak yow pour affaire bi gëna jëm sa kanam mbeur ñi ngi lay baye nga tagato waaw di tagato rek di nuyuwaat comme ni mu leen wax rek ñi tax ñu xam bëbe modlo depuis Sénégal mu koy waxé comme as ngom ma ngi koy nuyu bu baax ak ay soxnam di nuyu wa Kaolack yépp di nuyu sama doomi nday nekk fofu yépp jeun nuyo bi diko tek ci loxo Omar Ngom mu tosarel mako sama rakhi nuyu sama wa dekk wa Lamaram depp bepp doomu Lamaram fu mu nekk rek badianen ma ngi len nuyu bu baax ak wa Kambi wa Mbustan ñepp rek bayiwuma kenn wa ma ngi nuyu ñepp di nuyu sama wajur bu jigen di ñaanal sama papa fu mu teud yalla nako gënal fu mu jigen ak bepp julit bu mu fa fekk di nuyu wat sama soxna ak sama goro di nuyu sama sama benen sama ñaari goro la yor de wa ñaar nuyu ndey korko fal sama awo machallah ak ko famiyam Ousmane fal sama mak jimba ak ay soxnam yep fofu sama dekk la di nuyu waccu ben sama yaay ndey saw di nuyu fagnang bu baax baax sama rak sama magu jigen nek fagnang ak khadiñang di nuyu sama rakki nek fi yep ma ngi bayuma ken dal ma ngi nuyu ñep papa Lamine Badian ta adja Napoli papa dam ma ngi nuyu ñep dal wa Napoli mom bayuma ken wa via Bologna wa Marseille Dakar limu koy waxe rek chat ba chat ku nek rek ñewna jox la loxo di la nuyu bu baax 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 machallah nuyu wa Katanya tamit comme limu koy waxe dama len faté do bari mo meunta ñak ñom ko len invité mo fo ngi nuyu no fofu mom ni comme limu ko waxe rek sama restaurant jigen yi nga xamanteni ay jigen yu daan sen doole machallah xam ma ñi len nuyu au restaurant la Calabas la Dakar ñom restaurant yu yow yu mag yow yep xamna ne damay baye site bi mom dana fa mossa dem def ben reportage lolou mënul ñak baaxa baaxa baax ay jigen yu gëm sen bop lañ ubbi restaurant def ci xaliss bu bari machallah xam ma yaakaarna ne lolou ñun suñu fête la ñun ñep ay ndaw ubbi restaurant def ci sen doole am ñu ay dañ ko tu doole lañ la Dakar ma ngi leen nuyu ak la Calabas suñu restaurant yo nga xamanteni suñu ay jigen ñoko mom particulièrement sama dom day job man koy nuyu bu baakha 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 baax sama xarit la sama lepp la wa baxna machallah mbeur comme ni nga waxe rek restaurant yek ñom ñep rek kep ku ñu ci contacter rek ñu danañ la ñew déplacer wu set ci la defal yow émission ndax wax deug yalla seen bekte moy suñu bekte waaw li ñu cërele won ci waxtu fi lañ jaaré di taggo ak yeen rek taggo taggo bo xamantene ci du fi am inshallah amna yenen programme yo xamni suñu karam si diaspora ITV inshallah ñu gëna yaatal rek ngeen gëna abonné inshallah tay partager vidéo diko like moy suñu doolé jangeen jëf di nuyu tamit DG bu baaxa baaxa baax muy almami ñu koy jaar bu baaxa baaxa baax di contane ci mom wax deug yalla ndax suko neexon mu ne limi def da koy defal bopam mais dafa jënd matériel def lepp def studio def lepp pour avancement sénégalais fu sénégalais nek rek te neubu won mu feñ la momi ñu koy jaar bu baaxa baax diko ñaanal tawfex ak taysir l'homme fort mo fi jaaroon di len présenter émission bu mag bi di len wax ba benen yoon inshallah